gën a neex rek gën a sell gën a yiw gën a baax gën a rafet gën a gën bàjj na rek nag na mag mënu ci kenn mag nag bu dinay ga bu di yonent dañoo wute lu ñuy saf dërëmu kii nag dërëmu yoon boobu ñuy wax nag bu dee yi sarf fukki dërëm rek yem ci am na jamono yoo xam ne dañ ko seetoon muy 15 ak sulusu ñetti tànk ak sulusu tànk ci dërëmu kii ngor bi 10 centimètres yi cube yi moo ci ndox mu moo xam ne amul xorom dara raxu ko mooy doon kilo booba ñu def ñaari xasab ak loolu ëpp na ñaari xasab tuuti ci ñenn nit ñi seen ñaari xasab lay toll ñenn ñi dal ko manque tuuti moom la ñuy def mètre ñu déposé ko ñu jënd ci bureau ñu ànd ci booba itam la ñu dal di seet kilo ci la ñu defee seen istilaax ba daje ci kilo lii doon kilo ñu kilo bi nag la ñu natt ci 10 centimètres cube yi ci ndox mutlaq xam nga li ñuy wax densité spécifique lépp lu am nangamam mooy doon kilo mel na tey suñu doon kilo jaww kilo litre air lu muy kilo nga ne 1 gramme 3 1 gramme 3 mooy kilo air kiiwu air litre air dañu ko fixé ci yoo xam ne ba faw du changé daañu ko mën a trouvé waat daañu ko mën a xamaat moo xam ne istilaax la boo xam ne adduna bi mën nañ ci bokk day leer léegi nag boobu nag yooyu jotagul moo tax seen kii yéen ko xam ina wal miilu bi ziraay xul alfaani mil ci arab xam nga bokkul ak kilomètre ñaari junni xasab la ñu ni dañ koy natt di ko natt ba ci nangami pepp sha'ir yi ñu tegale ci guddaayam xam nga yu yëpp léegi amatu bi ko fii ci ko loolu moo tax poids yi woon dafa correspondre ak jamono bi ne poids yu xam léegi naka noonu mesure yi itam nga ak yëpp dafa am changement yi ñu ko dina wala ñu def daan ñoom xalaat ñu dem waaw bismillah mu ne boog parce que laa di fasala mu ne xal yàlla ndax isaalatu najaasati dañal sobe am sa bu musallim waliis malaanum aji julli walaw tarafa imaamati doon dafa nekk ci catal meeteelam bi wa badanihi mu dañal ko walis yaram itam boo makkaani ak béréb bu muy jullee waaye kat laa tarafa xasiir waxuñu petu tasran tam ndax sunnatun sunna la aw waajibatun wala farata la in zakaran dem fàttaliku na ko wa qadar tam man ko wa illa su ko deful kon aadamu baamu azuhri ni ñaari tisbaar ñi mooy tisbaar takkusaan li lisfiraari ba ca gel ga xilaafun am na ci wute mu ni xam nañ ne dajal sobe war na ci képp kuy julli gannaaw bi nga dindee sa xadas ba pare dindi nga sa xabas dindi sa xadas nga dajal nag sobe wali li nga sol donte sa kii bi meeteel gi fii la nekk itam war nga koo dindi ci cat li bërëb bi ngay jullee itam na laab sa yaram itam gannaaw bi nga jàppee ba amee njàpp bu ci dara ci sobe nekk li ñu waxoon wala li nga ëmb ni ñu ko waxee woon sànq kii bu dee nekk ci poosam wala yooyu ba loolu ba nga xam ne waaye nag waxuñu ki mu lal di ci jullee ci cat li moom sobe nekk ci kooku du ko wàññi dara kooku waxuñu ko waaye yi nu limoon nga xam ne mooy bërëbam bi muy jullee li mu sol yaramam ndax loolu sunna su war la wala moom kay farata la ci moom waajib la bu ko fàttalikoo te man ko te kon bu ko deful wacc farata xam nga ci Laxdari moom dañu waxoon ne charte la ci julli gannaaw tahaar xadas wa xabas laabu yaram yére bërëb yëpp na laab kon bu dee charte boo jullee te benn sobe nekk sa yére wala sa yaram wala fi ngay jullee war nga baamuwaat ba faw wala fii la gën a waaye fe nag moom sunna la waaye du farata wala ñeen ñi kay farata la waajib la waaye nag nga fekk nga fàttaliku ko te man ko nga xam ne boo ko fàttee ba julli ba noppi dara waratu la wala nga fàttaliku ko waaye mënuloo ko
ni ki amuloo ndox dara waru la xilaafun am nañ ci wute ndax dégg ngeen waaw waaye bu fekkonte na tey léegi comme takkusaan la wala timis waaw dana baamu waaw kon balaa jant so. ba jant bi xonq nii waaw. jant bi waaw di jaune bu ko see weesu nag amatul baamu waaw nga xam ne kon jaam kon mooy baamu ba ci mujj waxtu daruri yi xam nga baamu ci waxtu am na yoo xam ne da nga koy bu dee ngëneel sopp nañ nga baamu ci waxtu féeg muxtaar mi jeexul am na yoo xam ne même bu muxtaar mi jeexee ba daruri bi da nga ko baamu mooy kon ci wax yi ñii nga xam ne dañ ne waajib la boo ko fàttalikoo te mën ko war na nga boo jullee da nga baamuwaat féeg jant bi àggul ci xonk muy tisbaar muy takkusaan ñoom ñaar ñëpp mooy zuhre ni ñaari tisbaar ñi te mooy tisbaar takkusaan taxlib rek lañ ci nam waaw mu ni kon wa suqutuha roxut sobe fii salaatis julli mubtilun aji yàq la bu ko fekkee ne da ngay julli léegi cooli bi romb la cooli day wala nag wala tan day lekk sobe kon laabu kon itam kabinem laabu mu ne la ko toq sa julli yàqu wala yow ci waaw picc muy lekk sobe de moom kileem dana sobe moom dana sobe picc bu lekkul sobe nag kileem du sobe ndax picc daañu ko lekk xanaa bu dee picc rek nag mën a romb te xamuloo xamuloo li nga la xamuloo sikki sàkk xamuloo sikki sàkk nga delloo waaw nga delloo nga defaraat dem dem te la gën a wóor waaw wala dafa rab ci kawam nii wala daf koo dikkal sobe lu dul salas daanu ko waxee sax atte am na atte salas bawul nag salas péet mu ni mu turun aji yàqulu mu ka zikri haa naka fàttalikoom fii haa ca biir julli ga dangaa amoon sobe nga ne danaa taxawal ma ñëw raxas ko am lu dox ci diggante bi nga dem ba fàtte ko julliwaat nga dem ba ci biir julli gi nga fàttali ko ne yow kat amoon nga sobe soo waroon raxas dara taxawal na la te raxasuloo ba tey bu nga ko fàttali ko rek yàqu sa julli yàqu dégg nga waaye laa qablaha laa du caagee ni daf ko fàttaliku woon ba mu daataan dugg si julli gi gannaaw mu fàttali ko fàttewaat ko nag ba dugg si julli gi ba julli ba pare aw kaan wala mu nekk asfala naalin ci suufu dàll bi fa xalaaha te musumi ko kooku ba tey dara waru ko léegi dafa julli xam nga ne dàll bu ci dara nekkul sobe néewul dagan na nga jullee ko ci sartu bu dàll bi laabee waaye bu dee der dàllu der xamuloo deru mbedd la wala deru fas wala deru mbaam wala deru leneen bu fekkee ne dàll yi nga xam ne toile lay doon wala yooyu bu la wóoree ne laab la mën nga cee julli boo jullee nag ba ci digg bi nga fàttali ko ne sa dàll bi kat amoon na sobe nga daal di nii summi ko dara warul la nga julli yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba ci digg julli gi Seydina Jibril ñëw ne ko sobe ngi ci suufu dàll yi mu daal di summi continuer julli waaw daanu dem ba fi nga xam ne nit ki mënu la summi dàll yi taxaw ci naaj bi day lakk muy def waxtu wu taxawee dugal tànkam ci dàll bi buy sëgg rocc ko waaye bu dàll wi yëngoo julleem yàqu ndax bu dàll wi yëngoo day mel ne dafa porté kii bi sobe si maanaam def ko dafa ne ci yaramam ci moom ndax xam nga li ma wax waaw waaw loolu ndax mënuñ cee xiyaas léegi tey maanaam wàllu mbubb bi tam ah ma ne ndax loolu mënuñ cee xiyaas wàllu mbubb bi tam maanaam ko xam ne ki tegal woon ñaari mbubb tey waaw muy julli bu yàgg léegi day sobe mu yëg na sa wat na ci kaw dal ci mbubu njëkk waaw est-ce que ni ñuy waxee ci daal yi mënuñu waxee ne la moom itam bu amee pexam fu mu mel mbubb mi rek dal ko teg waaw ci charte bi li ñu doon wax ne julli bokk na ci ay chartam bàyyi wax bàyyi jëf yu bari ñi gën a bari ñu ko nattale si ñetti jëf fekkee ne fi ngay kilee fi ngay summee xaw na yàgg wala nga xaw ci sonn rek julli gi yàqu xam nga wax nañ ne jiit bu jëm see ci yow wala jaan mën nga fa bant rek tees benn yoon mu dee nga continuer sa julli waaye boo fa nekkee di ko dóor wala nga wëlbati ko wan penk bi nga gëdd ko sa julli gi yàqu wala mu yàgg wala rey bi yàgg sa julli yàqu kooku itam ci summi gum mi itam fekkee ne yàgg na tuuti rek wala jëf yu bari julli gi day dal di yàqu ndax julli bokk na ci bàyyi jëf bàyyi wax ndax julli contrat la waxtu wane allahu akbar rek signente nga ak suñu borom contrat boo xam ne sa jëm sa xol sa xel sa cër yëpp waxuma nim la moomee waaye geneen moom la ko moom ba ngay sëlmal ba nga naan asalaamaaleykum rahmatullahi waaw sañu loo fee def dara yàlla mal nañu kii wax ju la itteel nga déglu ko déglu bu gàtt mel ne ku naan diw de feebar na nga hôpital la qadarallahu nga xam ne diwa continuer sa julli lu mel noonu waaye bu yàggee du digg yàqu
maanaam moom la nekk farata ak liggéey. waaw da ngay gis ñoo xam ne dañ naan léegi dina jël waxtu di ko fay tàkkusaan wala tisbaar. ndax ne bokkul seen contrat waxtu ñu doon liggéey wala leneen ndax loolu jaar. déedéet aju na nag ci cas yu bari ndax am na yu ko mën a woyofal moo di bu fekkee ne nit ki leer na ko ne julli moom farata la te dafa am waxtu te ci waxtu wi lañ ko duggee bañ ne da nga sax ci xale daañu dem ba nit ki fu fii naan doon daal li gën a gàtt dab waxtu gën dabuk laab maanaam dem nga ba toll foo xam ne nga daal di tiim julli moo gën nga dem di jàppi nga xam ne boo jàppi waxtu wi raw da nga daal di war a del nekk tey jant bi fiyee so tuuti rek jullee goo takkusaan léegi nga xam boo demee di jàpp mu jant bi so da ngay fay kon dootoo yéene joox da ngay yéene fay léegi nga daal di jàpp nga daal di tiim daal di yéene joox benn raka rek boo ko amee ci waxtu yi am nga lépp am nga lépp léegi mu wóor la ne kon julli dafa am waxtu waaye am na muxtaar am daruri yu ko am ngànt tax ñu saxal ko léegi mu wóor la ne bu fekkente ne kat lii ngay liggéey moom boo ko amul dootoo dund te dana lay ñàkk dund gi wala dana la indi coono boo xam ne dana ëpp te aju ci sa xàqi bopp rek ndax boo ko mënee mu nit aju na ci sa njaboot ak yooyu te nga xam ne waxtu wi muxtaar mi xaj na ci nga mën a dem ba mujj muxtaar bu fekkee ne du lu sax nga xam ne ba faaw lay doon. maanaam lan la ñu mën daal di waroon julli 3 heures. waaw wala 5 heures. waaw képp jot na waaye muxtaar mën naa dem ba nëgëni. ba nëgëni léegi tisbaar nga bàyyi. waaw teew bi te bàyyi ba nga xam ne bii. mujj waaw mën na ñàkk ñu mën waaw waaw nga julli ndax daroori yoo taxoon daroori yi contrainte maanaam moo tax ñu firee ko saxal ko waaw te l'islam dafa nekk lu suñu borom jàppandi gi itam nag dafa am yoon ak diinu yusrun sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kenn du ko teengal lu dul rek boo ko teengalee diine dàq la maanaam day mujj diis ci yow ba nga daw ba la nga doon kii sax dootoo loolu moo tax ñu daganal sëy daganal fase bu fase la yàlla gën a bañ waaye mënul ñàkk ban contrainte la naka noonu itam waxtu daruri tax ñu saxal ko nga xam ne ka julli si kii boo julliwul amuloo nga xam ne da ngaa am ngànt da ngaa amul ngànt kii amul ngànt mu julli ci muxtaar yow nga dem ba ci daruri moo la ëpp tuyaaba ñeenti yoon bu fekkoon nag da ngaa am ngànt yow boo ko jullee ci daruri mel na nga nekk ci julli ka ko julli ci muxtaar kon ñu ne kon wasuqu taaratu sabab fii salaati si julli mubtilun aji yàq la mu julli ga ka zikriha naka noonu mu fàttaliku ko waa fiiha ci biir julli ga waaye laa qablaha bi ci mu fàttaliku woon ko ci la jiitu julli ga ba dugg si julli gi fàtte ko nag léegi au kant wala mu nekk moom sama sa asfala maalin ci suufas dàll wi fa xalaaha te mu summi ko moom itam dara da ko fekk wa ufiya jéggalee fat na amma wali si la nga xam ne yàq sunu dina jafe taqool tàqalikool nga ne ko lu mel nag mu nekk xadasi nekam teg mustam ki xen mu da aji taq borom nit ko xam ne fu mu toll rek day tojle fu mu toll rek muy tojle nga xam ne bu jàppee sax ba lay tàmbat day tojle bu tojlee day continuer julli xëy na mala dina wala daal wala bu demee ba kàbbar te fu toll nit ba lay julli jooyee jeex faaw mu tojle waaw wa balali baasuurin naka noonu tooy baasuur fii yëdduñ ci loxo une kasoro nga bari na arab bi delloo ba mooy hémorroïde bi am nañu xale yi ñu ñuy génne noonu waaw bu génnee nag mu ngi koy delloo xam nga dana tooyal loxo xam nga loolu sobe la waaye bu fekkee ne am ñi nga xam ne suñuy dem kat ñoom lay génn su fekkee nag day toog jigéen nga xam ne mu koy fasal delloo di ko delloo noonu ba delloo gi bari léegi jéggale nañ ko mën na jëkk rek kabar fekkee mu ngeen jàpp mën nga koy julliwaale wa bala bi baasuur mooy ak tooyu baasuur in kasura ndem bari na arab bi delloo ba aw saw bin wala malaan waaw kañ kii daf ko tëb waso bu murdaatin naka noonu malaanu aji nàmpal xam nga ko nàmpal bi toujours daf koy faral di saw ak sawaatam yooyu moom itam waaye nag saat na ci na faral ndax axu ko sax fii waaw kañ te tey bi koog dana mu farlu
farlu na lool ci xaj ak raxas ak përi yooyu waaye rek du ñàkk ñu ci rek jéggal ko jéggal wanuñ ko soppeef na laxaa ñeel ko mu aji nàmpal jooju sëw bu mu am malaan moo xam ne li silaati ngir julli rek lay spécialement mu yëre yoo xam ne bu julli rek day dal di summi mu amee woon dal di koy sol bu jullee ba noppi summi def waduñu dirhamin ak lu yées dërëm min demin bu tukkee ci deret mutlaqan mbir lu ñu boyal ñàkk teg moo xam ci yaramu aji julli gi la wala su malaanam bépp sobe bu dul deret rek lu néewam ak lu bareem ñooyam kenn waru ko julliwaale bu dee deret nag lu matul dërëmu bax la weex weex bi am ci kii jëwu bax la ji rek foo tollu ko mun jéggalee dañ ko wa xay xin naka noonu mbir wa sadidin ak dëtt wànjoor wan bawlin ak saw wa bawli farasin ak saw fas li gaasin ñeel aji jihaar rek mooy arme ci arme bi soldat yi nga xam ne dañuy xare fas yi ñuy war di xare jee fas yi day suñuy saw dañuy ci seen génn bi noonu mu di ko dal kooku moom jéggal nañ ko dara nekk ci fekkente ni itam dafa am taab mu bët xam nga day faral di génn loolu mbir mi ñu koy fomp ak yooyu ba tey jéggale nañ ko waaye nag aji borom fas woowu kat nga xam ne day jaari dafa nekk bi ardi xarbin ca suuf fas xare maanaam mu nekk ca front ba daal fa ñuy xaree wa asri zubabin ak jeexiti weñ min azrat mu tukkee ci tojal waaye am ne charte de weñ ñu dafa dal ci cabinet yi ñu ngi dal ko ci yére bi bu ko raxas waaye nag neen bu mu fekk mu tooy xip maanaam sobe si mu dal tooy xip ba pare bu mu dox itam ci biir sobe si wa mu de xijaamatin ak bërëbu nàmpatal xam ngeen nàmpatal de xam na day des tuuti dara te dañ ko bëgg a raxas ndax xamuñu ndox dama dugg ci solo ci kii bi wala déet dañ koy fomp noonu nit ki dana ko mën a julliwaale mooy musiha boo xam ne fompet na ko ñu fomp ko say da bëri ak ndem bër ndem wér na xas la mu raxas ko bu wér rek na ko daal di raxas wa illaa su ko raxasul de aada mu baamu fi waxti léegi waa ji day masaa wala muy tëb fi mu nàmpataloon gannaaw fomp na ko rek ba deret ci tëj léegi mu continuer di ko masaa noonu bañ ko raxas mu wér nag mu fàtte ko dana baamu mu julli woon li mu julli woon lépp ci diggante bi mu ko bi mu wéree ba fi mu toll wa illaa su ko raxasul de aadama baamu fil waxti bu fekkee ne léegi waxtu takkusaan la mu fàttali ko war a baamu fekk jant bi xonq rek dana baamu waaye bu jant bi xasee so dootu ko baax maanaam bu fay kon mu kon julli bi yàqul daal wa umila jamtalee fat na bi nisyaani ci fàtte bi ubbi li la ak ci boyal bi wa umila waxoon nañ leen ko am na ñu jàmtal kon ne daf ko fàtte de moo tax muy baaxu ba ci mujj waxtu wi rek waaye bu fekkee ni fàtte wu ko kay dafa lànk bañ koo raxas day baam ba abatan moom bu waxtu wi daf koy fay obligatoirement mooy boyal bi wakkat kii bi abadan moom baax na ci waxtu moom mooy loo xam ne daal bu waxtu weesoo jeex na. jeex na waaw moom dañ koy fay rek. foog fekk rek ngëneel la lu ko faat mu ñëwee ko ngëneel lii naan ko da nga koy baam fii waxtu wi waaye bu julli nga yàqu bu fekkee nag dañ koy day baam abadan ñu ngi tekki ne julli ga moom yàqu daf ko war a fay te julli goo bàyyi normal dama julli bu mu bàyyi dana ko fay keroog taxawaay ba fay moom méttee ndax yàlla moom mu digle faaw nit ki def ko bu keroogee bu ñu nee sujjóot leen ñu daan julli daal di mën a sëgg mën a siggi mën a rukkoo mën a këpp sa jëf mën a sujjóot ñi ko daawul def dañ naan sax mel ne kuur seen yaram yi di bax yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'una ndax loolu ñëpp lañ jublu maanaam ndigal leen xam ko ñëpp dañ ko sant wala ñoom ñu bañoon na li ñu koy sant foofu dañ koy sant ñëpp bu ko defee ñi nga xam ne daañu jublu woon day neex si ñoom mu mel ne yow mu xiif bi bëgg a dee ñu jox la ñoom wala yow mu mar bëgg a jox la lay naan man ngay daal di sujjóot yi daal di gaaw jël fi ko këyoo dañ ñu mel ne rek moom kenn mënu la ko wax ñu mel ne ay pont lañu daaj ci yaram bi lépp mu pour mu yëngu dana ko jafee day metti ñoo ngi woon fanati
bil itlaaq yi ak boobu waka tiimi matarin naka noonu baniitu taw boo ko jéggale nañ ko inixtaltat doonte jaxasoo na itam al azratu ak i tojal bil musibi caani ga tëjël dafa taw fii ba bëri bii ñu mbirum ni nga jaar ci mu wisu ci say sëy yi doone rek fii kat mu ngi la ñàkk sobee kon bëri bi war naa ko raxas jéggale nañ ko waaye nag même bu ci bu wóoree ne bërëb bi sobewu na sax léeg-léeg itam léeg-léeg mu am ay sobe nga xam ne sobe si mën na nekk ci bënit bi jéggale nañ ko moom itam waaye nag laa in xalabat du caagi ndém not na fekkee ne sobe si ëpp doole ban bi sobe si ëpp ban bi kooku dañ koy raxasi la wa zahiruha aji feeñam fa mu dawana al afu jéggal ba tey jéggale léegi ba tey mu sobe si ëpp doole moom daal jéggale nañ ko rek waaye nag laa in asaaba du caagi ndém jot nag ay no haa jëmmi sobe si laa in asaaba wala laa in asaaba laa in asaaba wala in asaaba wala in asaaba wala in asaaba maanaam léegi waa bi est-ce que moom bi ci place am laa bi de moo gën laa kese wala bi moom filéwul mu ne maanaam kenn jéggalewu ko bu fekkee ne jëmmi kii bi sobe si ci la dëgg moo ko tax kooku nag moom raxas moom mën ñi ko daal di raxas yi rek kay moom mu ni wa day limraatin naka noonu mbiccum jigéen mu taalin mu di mun guddal li satari ngir suturaal yaramam xam nga comme jigéen moom lu dul lii ak lii sobe kii la awra la léegi mu am mbubbam guddi pour suturaal awraam yëpp léegi mu diri ko ci sobe si ñu jéggal ko mu panen ana fu mu toll noonu sax waaw li suturi ngir suturaal yaramam jégal nañ ko wari jigéen ak tànk bullat boo xam ne tooyalee fat na ko ñeemul daal ñoom ñaar daañu romb muy mbicc bu jigéen jooju ak tànk bu tooy boobu nga xam borom dafa jàpp mu tooy muy dox ak tànk neenam bu léegi si ci sobe yebbi sa sos wow na mu bu dee sobe soow dafa fël ay kabiri yu wow jégal nañ ko waaye kat yatkuraani mu ne ndax daañu laabee bi ma ba'dahu la ca gannaaw tànk bi fi mu laal doxaat bi muy doxaat ci suuf si moo koy laabal naka noonu mbiccum ci bi fi mu laal te muy sobe si wow duñ ko waat bi ñu ko waat ci suuf si muy dem dana ko laabal. waaye kon bu ko laaloo nii rek daal di dugg ci place jullikaay bi day daal di am bëri si kasa. waaw kon dana ko wér dana ko ris waaw dana ko ris waaw fekkoon itam sobe si lu tooy la itam daf koy raxasi dégg nga waxu fin naka noonu aw sang wa naalin ak dal min raw si dawaab ba ci bu mbaajali daaba wa bawli ak saw in durikaa ndem fompeek na leen waaye laa xëy du ci génn lu dul du mbaajali daaba daaba am na daaba yoo xam ne seen kii sobe la mooy yan seen cabinet sobe la mooy yan ndax fas lu tax dañ ko waaw dañ ko sib waaw ganaar lu tax muy sobe wax di sobe yàppul day lekk sobe d'accord léegi nga sol daal wala sang mooy daal yi nga xam ne day yéeg ba fii rek boti yooyu waaw ko bëgg mu laal ci neefaree fas wi moom itam jéggale ni wala mu dëgg ci sawum fas mi ñu nga indulika ndem fompek ne nga fomp ni rek waaye dem mu mel ne rek mbicc mi ak tànk bi jaaraat ci suuf si rek suuf si setal ko ana moo tin fan la nekk ci gisatuma ko ina saba ina waaw laa xayri hii mu ne nag bi ca jéeni lu dul xanaa dumbaa jëli daaba am pour mu dal suñu boole ak saw kii yooyu daaba yooyu saw kii mu ne bu doon la naan fasama soo fekkoon ñax la boo lay sumeeku al maasi wu aji masaaja koo xam ne laa maa addeet ndox ma ahu di ànd ak moom daf koy summi bu fekkente ne bu loolu bu yii ñu wax nga xam ne jéggale nañ ko la waaye te mu dana tiim bu fekkente ne amul ndox day tiim waaye waxtaara tànn na kan nga xam ne mu jëlee fan mu nekk min nafsi yow voilà bi mu tànn ilxaaqa rijli faqiiri yéegal tànku aji ñàkk ci borom sang woowu
nga xam ne dafa dëgg ci sawum daaba wala dumbaat ki nga xam ne dafa ñàkk maanaam amul dàll wala dàll yóbbu ko xam ne su ko raxasee dàll bi day yàqu bu amaat beneen dàll kooku maanaam nga xam ne solul dàll ndax loolu tànkam dañ ko yemaleeg dàll woowu man xam ci gën a fii xëy bu ci lu dul aji ñàkk nag xawlaan ñaari wax nga ci ñu mutaaxiriin wa waaqin aji romb aji tabbi ala maarin ci aji romb da nga romb rek lëf di dal ci sa kaw da nga romb ci étage bi ñu ne paw ndox mi mu dal sa mbubb kooku itam jëngale nañu ko ak lu mu mën a doon rek waaye nag wa in saala ndem laaj ne day su dëkk dëggalee fat na al muslimu jullit rek bu fekkee yow li nga ma tuur lan la mu ne la sobe la de dama raxas muy jullit da nga koy raxas si sobe la mu la ne ay bi amul benn sobe de fekk jullit la da nga koy dëggal bu dee jullit daal lu mu wax dañ ko ci dëggal waka sayfin naka noonu jaasi saqilin bu la aji melax li ifsaadihi nga xam ne ngir yàqoom ci bari raxas bi ak bari font bi mun demin mu tukkee ci deret demu mu baaxin mun demu mu baaxin ci dereti lu ñu daganal wa asari dumre nan misaal loolu ba pare jaasi bi nga xam ne jaasi yu rafet yi ñuy xare yi ñu xam ne dafa rattax noonu lu ñu sant ñaw mu taq deret nga xam ne soo ko raxasee day yàq maanaam dootu mel na meloon ñu jéggale ko mooy li ma wax ne saaba yi dañ daan julliwaale ci xare yi jaasi yooyu nga xam ne même ponk bi sax deru kii waaw te day taq itam deret waaw kii ne min dem mu baaxin ci dereti lu ñu daganal wa asari du manin wala jeexiti taab ba mu dafa bët mu fomp ko waaye comme raxasu ko dana am ay jeexit yu fa des xaw a changé tuuti tey noonu deru ci deru pour ñu xam ne dara taxoon na fi daal kooku itam jéggi nañ ko lam ñun ka koo xam ne ekkateefu ko maanaam kenn bëtt dafa bëttal boppam jigéen noonu ñu fomp ko waaye ba tey moom it day wan lu ba soppeeku ne ba tey ak loolu lépp soppeeku ne ñu fomp ko ñu raxas ko im tafaaxasa dem ñaawal fekkee ne rek dañ ko fomp ba noppi mu ne fi ñàkk noonu kii noonu salte noonu daal ba tey sopp nañu rek du lu war waaye sopp nañu ñu fomp ko wala ñu raxas ko ñu yëpp wala ñu ka demil baraxis bu subaa noonu mais ka demil baraxis yi proposé nga foofu ñëw foofu suba comme ni ko ila bukra yaani bismillah